mbokki jullit yu tedd yi ñu bokk sant suñ borom yàlla mu tedd mi borom xewal yu màgg yi di seede di dëggal di gëm ne moom dong moo yeyoo jaamu ko di jur njëriñ tey ak ëllëg ñàkk koo jaamu di jur lor di seede di dëggal di gëm ne moo yónni ndaw li mujj ci ndawam yi mu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñ borom yàlla julleem yu sax yooyu ak sëlmalam yu kawe yooyu yàlla na ko saxal dàkk ci jaamam boobu di muhammad ibni abdillah ak mboolem waa këram ñu laab ak saxaabaam yu tedd ya ak kuy xencu seen yoon ba ilaa yawmi diin mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu sax ci ragal yàlla ci li nëbbu ak ci li feeñ di teet mboolem loo xam ne lu ñaaw la moo xam loola bu feeñee wala mu nëbbu sama borom subhaanahu wa taala wax nañu ci alquran ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te gëm yonentoom bi su ngeen ko defee yàlla dana leen fay ñaari fay te dana leen defal leer goo xam ne moo leen di jiite ëllëg ba aljana dana leen jéggal seen mboole mi rëcc yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamshuuna bi wa yaghfir lakum wallahu ghafuru rahim mbokk yi bis a ngi ñëw ci suñ kanam bu mat a bàyyi xel bis bu tiitle bis bu danger lool bis boo xam ne asamaan si ak ni mu day ak ni mu dëgëree dana xotteeku ndax tiit bis boo xam ne biddiw yi danañu daanu bis boo xam ne géej gi danañu fuur ba mujj soppeeku nekk safara ak nañ toll bis bi nga xam ne yàlla dana ci pang jaam ñi ak gor ñi bis bi nga xam ne ñu féttéerlu ci la ñuy torox bis bi nga xam ne tiit liga tax na kii door a judd sax muy liir bi dana béjjaaw ndax tiitaange bis bi nga xam ne sama borom wax na ci alquran ne yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna adhaba allahi shadid waaye bis boobu nga xam ne jigéen sax bu ko fekkoon mu ëmb tiitaange dana ko jàpp ba ëmb ba imbeeku waaye bis boobu nga xam ne sama borom nee na da nga gis nit ñi di kayangi mel ni ñu màndi fekk déedéet màndi wuñ waaye mbugalum yàlla min jàkkaarloog rek moo tar mbokk yi bis boobu jant bi dana jege jaami yàlla yi comme lu tolloog 1000 comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee ci xadis boo xam ne Seydina Miqdaad ibnu Aswad moo ko nettali ne dégg naa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu ne bis penc jant bi dana jege jaami yàlla yi comme tolluwaayu 1000 ka miqdaari 1000 borom xam-xam bu ñuy wax Sulaym ibnu Amir mu ne man na xaw ma 1000 bi ban la ci ñaari 1000 yi arab day wax 1000 jublu ci distance mooy lu tolloog kilomètre ak genn wàll waaye day wax 1000 jublu ci ab bakkab tusngal mooy bu ñuy tusngaloo bant bi nga xam ne moom ngay dugal di ko diwee li nga xam ne moo di say bët xam nga ne ñaar yooyu bu mu ci mën a doon rek soriwul ndax jant bi suñ diggante ak moom lim doon ci ay kilométrage jéggi na dayoo ci bariwaay moo tax ñu mën a am jàmm ak moom waaye bu gënoon a jege si tuuti xam ngeen ne ñun ñëpp dañuy ruy ndax tàngoor bu ñu demee ba jant bi di ñu jege lu tolloog 1 kilomètre wala 1 kilomètre et demi wala mu ñuy jegee lu toll ni bant bi ngay tusngaloo nga xam ne kon da lay sës rëkk boobaa tàngoor woowu dana jéggi dayoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu jant bi defee noonu ak tàngoor wi jàpp nit ñi da nga gis ñoo xam ne dañuy ñaq ba seen ñaq wa sax day wan na seen i doojoor ñenn ñi seen ñaq wa day wan na seen i bëti oom ñenn ñi seen ñaq wa dana ñëw ba wan na seen i mbagg ñenn ñi ñoom da nga leen di gis sax ñuy fii ci seen ñaq ndax taruk tàngoor wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàngale xadis bi tiitaangeeg li muy nettali ak janoo gim janoo moom ak ni mu ko wërane dëgg la tax na dafa jël loxoom taf ko ci gémmiñam bis boobu bis bu mat a bàyyi xel la mbokk bisum njàqare la bis bu tar la lool comme ni ko alquran waxee bis la boo xam ne ci la yàlla di réglé jaamam ñi ci péncam ma kenn ku nekk nag sa jëf moo lay sowee rek ak yërmandeeg yàlla suñ peesee sa jëf yu baax yi not ci yërmandeeg yàlla nga dem aljana bu sa jëf yu ñaaw notee bu la yàlla jéggalul nga dem safara bis boobee nag tiitaange gañ cey wax ak métti waag yooyu yëpp fii ngay régler problème boobu solution bi fii nga koy utee noo jaamoo yàlla fii rek noo góorgóorlu ci jëfee ndigal noo góorgóorloo ci bàyyi ay tere rek boo demee foofu bis ba mën naa yomb ci yow ba yii ñu ciy wax nii yëpp yow doo ko gis sama borom dana jaar ak yow feneen ndax yàlla am na feneen waaye daal lii mooy li nga xam ne moom la tëkkoo ci bis penc jàngale ko ci alquran rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko ci sunnaam bu tedd ba suñu bëggee nag bokk ci ñi nga xam ne bu ñu demee ba ca bis boobu ak lu mu tar-tar yàlla dana leen sowe yàlla dana leen musal dañuy góorgóorlu ci ay jëf yu baax jëf yu baax yooyu nag maa ngi ciy tànn benn tey boo xam ne bu am solo la lool muy saraxe muy sarax dimbale nit te yàlla tax waaye jaaree ko ci li nga xam ne moo di buntab sarax loolu lu mat a bàyyi xel la ndax dafa mën a sowee jaam bi tey ak ëllëg dafa mën a sowee jaam bi ci musibay adduna ak yu àllaaxira xam nga tàngoor woowu may wax ak tiitaange googu ci bis penc tar na waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam cité na 7 personnes yoo xam ne nee na sama borom da leen di làq ca roon keeru arash bis penc tàngoor wii ñoom duñ ci bokk ba yàlla àtte jaam ñu ba noppi ubbil leen buntu ñu jaar fa dox dem aljanna juróom-ñaar ñooñu ba ko yonent bi di tudd bokk na ca ñëm ca tuddoon koo xam ne saraxe na alalam ci yoonu yàlla te yàlla tax waaye nag mu nëbbu sarax ba nam ko jàngalee ba càmmooyam xamut la nday joorom joxe maanaam ba ko jegee lu mu ko jege-jege rek xamut la mu joxe kon daal sarax boo xam ne da nga koy def ci yàlla rek tax
te firndeelee ko nëbb ko ba kenn du ko xam ku dul yow ak sa borom ak ki nga ko sarax sax bu mënee ñàkk a xam ne yaa ko sarax mu gën a baax far mu gën a nëbbooti kooku de yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole na ko ci juróom-ñaar ñi nga xam ne bu bis bi ci jotee ca roon keru arash la ñuy kerloo bokk na ca ndaw loo xam ne tal na lu ne mu bàyyi ko fa tal jaamu yàlla bokk na ci imam boo xam ne imam bu màndu la bokk na ca koo xam ne dafa wéet di tudd yàlla di tuubal yàlla ba ay ronko ñoom di tuuru nii nga koy toppee ba muy juróom-ñaar yonent bi nee na ñooñ bu bis pencee tiitaange gii ñuy wax ak tartar yi ñoom duñ ca bokk ci ron kare arache la leen sama borom di kerloo kon jàppule ne bokk na ci juróom-ñaar ñooñ kii saraxa te yàlla tax tey nëbbu ab saraxam loolu mat a bàyyi xel la wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xata laa taalama chimaaluhu maa tunfiqu yaminuhu xadis bi mu ngi ci Buxaari saxaaba bu tudd Seydina Uqbatu ibnu Amir radiallahu anhu nee na dégg naa bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ci sarax ne nit ku nekk bu bis penc jotee dañuy dajale sarax yi mu saraxe woon fii ci àdduna yëpp nuñ toll moom lañ koy defal muy ker goo xam ne mooy dox digganteem ak tàngoor woowu ñu la doon jàngal sànq kullu mri'in fi dhilli sadaqati xata yufsala bayna annaas aw xataa yuxkama bayna annaas kon sa sarax nu mu gën a bëree mu gën a baax ndax bu ëllëgee mooy ker gi lay keral la tànk yàlla di atte jaam ñi bu ko defee rek bu paree yow nga daal di dem jël sa logement ci aljana ku tudd Yezid daan na wax ne xamoon nañ ci gaañu baax ñi koo xam ne musul nangoo toog benn jour te saraxewul dara ndax xadis bi ak lu bis ba dëgër ci moom donte mbiskit lay jël saraxe ko sax donte ab tàngal donte ab mburu donte ab dërëm lay jël saraxe ko sax lu mu néew xadis bi tax na moom ñi ma ute jëlal benn jour te saraxul xoolal 365 jours bu dee jour bu nekk saraxe nga dara ak lu mu néew loolu nga def ko dund ci ay at buñ demee bu ko yàlla fayee te ful ko boobaa mu doon lu rëy karek bis penc loolu mën a sowe li ñu bëgg a wax foofu rek mooy problème yi nga dégg ñu wax bis penc am na ñoo xam ne loolu mooy li leen gën a jaaxal ci seen dund bi bokk na ci li ko gën a gaaw a mën a régler baril di saraxe te sarax boobu nga di ko def te yàlla rek tax nag sama borom tagg na ñiy dépenser seen alal ci yoonu yàlla te bañ koy def nag jublu uñ ci ngistal jublu uñ ci lu dul sàkku yoolu yàlla ak ngëneelam di ko def nag ci waxtu yëpp di ko def ci jamono yëpp di ko def ci nëbbu di ko def ci feeñ ñooñu tagg na leen ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ca waxam jane alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaar sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun aaya bi tënk na mbooleem xeetu aide yi mboolem xeetu dépensé alal yi ci yoonu yàlla puisque kiy dépensé alal benn mu def ko guddi wala mu def ko bëccëg mu yóbbuwaale jamono bu tàng ak jamono bu sedd wala mu def ko ci jamono boo xam ne da koy nëbbu wala mu def ko ci jamono boo xam ne daf koy feeñal ndax loolu lu ci nekk yiwam ci yàlla mu ne ñiy def loolu am nañ fay gu leen ñeel ci seen borom te bu ëllëgee kerek seen borom duñ jaaxle duñ jàq te it duñ tiit alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun ni ko mufassirun yi firee dañ ne laa xawfun alayhim mooy bis penc ci tiitaange yooyu nga dégg ñu la fa doon jàngal yow mii dépensé sa alal ci yoonu yàlla te di ci sàkku yoolab yàlla kese tax sama borom dana dox sa digganteeg lépp lu gaa ñi di ragal ci bis boobu ba yow doo ko gis wala hum yaxzanuun mooy lan mooy njaboot gii ngay bàyyi ginnaaw sama borom subhaanahu wa taala dana la wuutu ci ñoom ba sa gannaaw doo jàq ci ñoom doo jàqle ci ñoom kon bu fekkee xelaat sa njaboot moo teree dépensé sa alal ci yoonu yàlla yaa ngi sànq sa bopp di sànq sa njaboot soo buggee yàlla assuré la fa nga jëm ëllëg assuré la fi ngay bàyyi ginnaaw li nga fiy bàyyi ginnaaw fexeel ba lim la jox ngay góorgóorlu di ko def ci yoonu yàlla te jublu ci sàkku yoolab yàlla moo tax mu ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mbokk yi sarax dalil la sarax luy layal la jaam bi ëllëg ci kanam boromam lu koy dëgëral la it ëllëg ci kanam boromam lu koy taxa am ak texe la it ëllëg ci kanam boromam yonent bi wax ne ko ci xadis boo xam ne imaam Muslim moo ko solo ne wa sadaqatu burhaan mbokk yi sarax ay njëriñ yu bëree bëri mu ngi ci yii ci àdduna la yii ci àllaaxira bokk na ci njëriñ ya ci àdduna sarax dafay laabal jikkoy kii saraxe ba génnee ko ci mbooloom ñu nay ñi nit ki la fekk mu tàmm di saraxe tàmm di joxe rek du mën a bokkati ci ñu nay ñi te yonent bi nee woon na tabekat garab la guñ jëmbal ci aljana boo ca langaa moo bàyyi woo yaag moom ba aljana waaye nayit garab la guñ jëmbat ci safara boo ca langaa moo bàyyi woo yaag moom ba ca safara kon sarax dana génnee nit ki ci ñu nay ñi yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñoo di ñu tabe ña waaye sarax dafay leeral ab dënn sarax dafay teeyal ab xol da koy laabal puisque kii tàmm di saraxe sarax boobu muy def mu ngi ci yëg bànneex waaye it mu ngi koy jural texe ci digganteem ak ki nga xam ne moo di boroomam contraire ba nag ki nga xam ne moom dafa nay ak lu mu bari le ci ay problème rek lay dëkk mbokk yi bokk na ci njëriñu sarax dafay takke mbokku lislaam gi suñ diggante tey fekk ñi yàlla jox am ñu ngi dimbale ñu ñàkk ñi di leen sarax di leen suturaal
ñi ñàkk ñi it bañ leen dimbale ñoom it ñuy sant ko gërëm ak a ñaanal ñu woom ñi leen defal loolu waaye cofeel du dañ seen diggante kiy joxe day gën a sawar di joxe waaye ki ñuy jox it day gën a sawar kon loolu day indi cofeel ci suñ diggante bokk na ci li sarax mën a jur cofeel ci suñ diggante te sarax boobu dafa yóbbuwaale mboolem xeetu aide yi nga xam rek ak façon boo ko mën a defee mbokk yi sarax mën na wàññi mën na néewal càcc gi ak agressé gu bari gi ndax lu bari ci ñuy sàcc boo ko seetee ñàkk moo tax am na ñu am ba doyal tey sàcc moom di sàcc milliards ak millions kooku ñàkkul waaye am na ñoo xam ne dëgg-dëgg boo leen toppee yolli gi ñuy yolleeg tafu gi ñuy tafoog sàcc gi ñuy sàcc yëpp ak amee gi ñu amel nit ñi ay bor di leen làqatu yëpp yàlla xam na ne ñàkk moo tax su fekkonte ne ñi am alal li leen seen borom digal ci alal jooju ci saraxe ci dimbale ñu néew di doole te yàlla rek tax ñu ngi ko saxoo di def dàkk mën naa néewal sàcc gi mën naa néewal li nga xam ne moo di agressé gi ñuy wax ak siif gi ñuy wax ak xeet yu mel noonu yëpp ci xeetu njublan du fi jeex nag ndax dafa am ñoo xam ne noonu la leen yàlla bindee waaye daal fonk saraxe dana tax yow mii saraxe nga mucc ci yooyu waaye tamit bu ko ñëpp di defandoor dana wàññi càcc gi ci li nga xam ne moo di suñ pénc mi mbokk yi bokk na ci njëriñu sarax dafay barkeel alal lépp lu la yàlla jox ci alal nga saraxe ca rek loola day barke te bu barkee rek doy dolleeku dana man loo xam ne dana am ku am lu ëpp li nga am te li nga mën moom du ko man ndax da nga koo gën a barkeele sarax dafay jañ ay gàkk-gàkk ci alal dana am ay sikk yu nekk ci sa alal am ay erreur yoo xam ne yu baaxul wala ay sikk yoo xam ne mu ngi ci sa bakkan bi booy saraxe day effacer yooyu waaye tamit alkane dana ñëw jublu si nit muy toroxtànge muy problème nga saraxe rek sarax bi dox sa diggante ak loolu yëpp li muy dëggal mooy li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ne sarax taxut a ñàkk kenn ci yéen wàññiwut alalu kenn ci yéen loo génnee ci sa alal def ko ci yoonu yàlla rek sama borom dana la delloo lu ëpp lool ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru rasiqin yonent bi ne maa naqasat sadaqatun min maalin kon bu kenn ci yéen tiit ne li ma am bu ma ko saraxee dafay manqué a dëggale kay ab million boo jëloon ab junne def ko ci yoonu yàlla million bi dana manqué ab junni waaye bàyyil xel ne junni boobu yàlla dana la ko fule ni lum néew fukki junni ba lu ko ëpp jox la ko fii ci àdduna bu àllaaxira mu fay la fay bu ko ëpp foofu kon sarax bi wàññiwul dara ci sa alal ndem ko xam nga mu ngi mel ni rek ngay liggéey weer di dee sa solde bi ñu koy xaaj di la ko dencal ci sa banque loolu ni wàññiwul ci sa alal dara loo moom la rek bu ëllëgee ñu ngi la koy dencal ba foo ko gën a soxlaa ñu jox la ko mooy boo demee ba mënatoo liggéey léegi yaa ngi toog retraité nga loolu nga xam ne moom lañ doon wàññi ci sa solde di la ko dencal ñu la koy jox misaalum sarax noonu rek la mel kon sarax wàññiwul dara ci alal sarax ba nag azaka laag saraxu coobare laag xeetu aide yi ci des yi ngeen xam ci dimbalante ci lislaam yëpp ci loolu lay dugg mbokk yi bokk na ci njëriñul sarax dafay dëgëral cofeel ci diggante jullit ñi dafay def yërmande ci diggante jullit ñi dafay sababit yiw di wàcc ci pénc mi buñ fonkee sarax rek wërsëg yu day bari moo tax nit ku fonk sarax du ñàkk mukk fu ngeen gis ku saxoo di saraxe lu dëkk bi dëgër moom dana ci génn lu problème yi bari yàlla dana ko ci génne ndax sarax dafay wàccee ay barke ak yiw ci am pénc waaye tamit sarax dafay dindi li nga xam ne moo di ay gàkk-gàkk ak li nga xam ne moo di ay sikk am na ku ma daan dégg ci borom xam-xam yi mu ne moom bu dëkk bi dëgëree ci moom daal ni muy def day ut gàtt bu baax rek daal di ko lewetal dem sarax ko néew di doole mu ne fu mu ko defee rek balaa suba ak jant bi so lu ko jaaxaloon dana ko mujj neexaat loolu looy tajriba la ba di ko gis maanaam duwul ne yëf yi dafa war a dox ba bari rek nga doo ko saraxe waaye même fi mu dëgëree sax dee ko def ndax sarax dafay sabab yëf yi di nooy dafay sabab yëf yi di yomb lool saxaaba bu tudd Seydina Ibnu Umar radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen saraxe ndax su ngeen demee ba noppee saraxe ci seen alal sama borom dana téye ndoxam mi ci asamaan xanaa loolu yegg si nañ ci li ba nga xamee ne léegi nit ñaa ngi bay te duñ génnee azaka nit ñaa ngi liggéey di am ay millions ñii ay milliards te pare wuñu génnee azaka nit ñaa ngi am di romb néew di doole yi te pare wuñ leen a sarax pare wuñ leen a dimbale te yàlla tax moo tax léegi gis nga asamaan si ndoxam lu muy wàcc néew na léegi-léegi mu wàcc gu ëpp koo xam ne day yàq li nga xam ne moo di gàncax Yonent bi mu ne ñàkk saraxe googu dana dem ba yàlla jéppi leen ci ba nga xam ne bu dutoon ak bàyyi ma yi nga xam ne ñoom seen yoon nekku ci te bu tawul duñ am ñax muñ dundee konoon yàlla dana téye ndoxam mi dootu ko wàcceeti loolu lan lañ ciy déggee mooy sarax dafa bokk ci lii sabab ay xéwal di wàcc dafa bokk ci lii sabab barke ndox di wàcc te ndox bu wàccee rek macha allah te doon ndoxam jàmm dafay barkeel li nga xam ne moo di ab nawet kon Seydina Ibnu Omar nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen demee ba bàyyee génne azaka ci seen alal bàyyee saraxe normal sama borom dana téye ndoxam mi ci asamaan bu lul woon ak bàyyi ma yi mu ne du wàccee ndoxam mi kon lim ci wàccee lu néew la wala bu bëree day doon loo xam ne day mujj yàqaat gàncax gi dinaa koy faral di wax nawet yi ñuy tawat naan melutul ni mu war a mel yëpp nañ seet azaka ci ba xam mel na nam war a melam déet mbokk yi képp koo xam ne yaa ngi jëfee li la yàlla digal ci xeetu jaamu yàlla ci sa alal ci sa jëmm mooy di dépenser sa alal ci anam yu baax yi nag puisque bu ñu waxee dépense ci l'islam def ko fu yàlla gërëm moo ñu tax di wax waaye boo ko defee fu yàlla gërëmut yaa ngi dimbale ñooñu ci mooy yàlla yaa ak ñoom yéenay bokk bàkkaar bi waaye nag def ko fu yàlla gërëm
soo nekkee ci réew mu mel ni suñu réew mi nga xam ne dañ lay forcer far la force sa alal dana dem fu la neexul foo xam ne yàlla gërëmu ko ndax noonu la tëralinu réew mi demee mënoo ci dara da ngay fexe bay gën a bari li say financement ak say dépense ci li nga xam ne moo di anam yi yàlla gërëm bu ko defee innal hasanat yuzhibna sayyi'at képp ku jëfee loolu te teet li ko yàlla tere ci lu xaraam xeetu yu xaraam yi ngeen xam te dëggal ne kenn du yàlla ku dul yàlla mu wax laa ilaha illa allah kooku de sama borom dana ko fayee ëllëg aljana te moo ko wax ci alquran fa amma man aata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra waaye contraire ba nag koo xam ne nayee na ba du saraxe ba du génnee azaka ci alalam koo xam ne weddi na baat bu teddi bi koo xam ne teetut mooy yàlla sama borom subhanahu wa taala nee na safara laa ko jëmee wa amma man baxila wastaghna wa kadaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra mbokk yi bokk na ci njëriñul sarax dafay fay merum yàlla xam ngeen ne merum yàlla xajul ci ay jaamam waaye waxin la merum yàlla rek mooy mu téye xéwalam téye yërmandem téye barkeem c'est-à-dire lii rek firndeel na merum yàlla mooy alal ji milliards yaa ngi bari lool waaye tey la ñàkk gi di gën a bari xam-xam baa ngi bari lool waaye tey la njubadi gi tey la réer gi di gën a bari faj mi avancé na médecine avancé na wéridi gi di gën a bari demeet ba muy jeexee merum yàlla ci ay jaamam mooy mu téye barkeem téye yërmandem effort yi ne danañ ko def te liñ bëgg duñ ko am à 100%. merum yàlla ci jaamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci li koy fay sarax kon da ngay dégg ne képp ku fonk di saraxe sama borom subhanahu wa taala du la boole ci jaamam yi muy mere waaye tamit sama borom bu mere woon lenn ci jaam ñi góorgóorlu def ay sarax boobu mën naa fay merum yàlla mi ba di nga ba du wàccee mbugalam ci ay jaamam kon lii défendre mbugal ba du wàcc ci personne bu ne lii défendre mbugal ba du wàcc ci penc mu ne bokk na ci di góorgóorlu di saraxe noonu na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nee na xeetu jëf yu baax yi ngeen xam dafay dox diggante nit ki ak yu ñaaw yi ak yu bon yi waaye tamit sarax boo xam ne da nga koo nëbbu nag kooku dafay fay merum yàlla waaye it nee na jokku mbokk dafay guddal fan allahu akbar sanai'ul ma'rufi taqi masari'a suu wa sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba rabbi wa silatu rahimi tazidu fil umr ku bëgg sa fan gudd del jokku mbokk dog mbokk day gàttal fan ku bëgg merum yàlla nga mucc ci musal ci saw ñoñ fonkal di saraxe waaye it ku bëgg sama borom subhanahu wa taala musal la ci fakkasalu yi gill yu bon yi del def njëkk te di ko jëfee ci di ko jëmee ci jaami yàlla yi mbokk yi sarax dafay effacer ñaawteefu nit ki bu fonkee di saraxe lu ay konéréem réy réy sama borom da ko koy effacer am na ci xeetu bàkkaar yi dara mënu ko effacer lu dul nga yëkkati sa àlla def ko ci yoonu yàlla Seydina Muaz ibn Jabal nee na dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xanaa duma leen tegtal buntu yiw yi buntu yi nga xam ne bu ngeen ci jaaree rek am lu baax ñu di ko déglu mu ne as-sawmu junna di leen woor da leen di défendre di dox seen diggante ak mooy yàlla wa sadaqatu tutfi'ul xati'a waaye tamit sarax daf leen di fayal ñaawteefi koo xam ne da ngaa yëg ne def lu bon dalaa yomb lool def lu baax dalaa jafe lool góorgóorlu di bëril sarax day dox sa diggante ak def lu bon waaye tamit la nga jotoon am ci ay erreur da koy effacer ndax innal hasanati yuzhibna sayyi'at mu ne it kama yutfi'ul ma'u an-nar ni ki nga xamee ne ndox noonu lay fayee safara sarax noonu lay fayee ñaawteef ci nit allahu akbar sayyidina imaamu Tirmidi moo génnee xadis boobu mbokk yi ñii jëf lu baax te yàlla tax sama borom dana fayanteeg ñoom njëkk mooy jëfal leen lu baax kerek àllaaxira ndax ku ne la nga jëf rek la sama borom di fay aljadaau min jinsil amal wax na ci alquran ne wa hal jadaa'ul ihsaan illa al ihsaan koo xam ne yaa ngi saraxe te yàlla tax yaa ngi dimbale néew di doole yi te yàlla rek tax déggal ne dugg nga ci waxu yàlla ji mu ne fa man ya'mal mithqala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqala darratin charran yara saxaaba bu tudd Seydina Qabisa ibnu Burma al asadi radiallahu anhu nee na bis damaa toog ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg ko mu naan borom teraanga yi fii ci àdduna kat ñooy borom teraanga yi fële ci àllaaxira mooy lan ñi yàlla baaxee fii ci àdduna ñu nangoo jël seen alal jooju di ca def lu baax ñooñu bu ëllëgee ni ngeen gis mu demee fii ci àdduna noonu lay demee fële ëllëg ci àllaaxira waaye wa ahlul munkari fi dunya hum ahlul munkar fil axira ñi yàlla jox fi teraanga yi ñuy def ci mbon di def ci mooy yàlla bu ëllëgee ñoom it ñooy méngoo mbugal ma nekk fële rek kon lim bugg a wax foofu mooy kum neex ci borom teraanga yi fii ci àdduna mu boole teraanga àdduna ak àllaaxira mooy na fexe ba teraanga ji ko yàlla jox ni mu ko wax na ko defee noonu jiital ci azaka may farata teg ci li nga xam ne moo di sarax yi nga xam ne mooy ya ca des Seydina Imaamul Buxaari moo jàngale xadis boobu mbokk yi sarax dafay sabab nit ki mucc ci safaraaw àdduna ak wu àllaaxira nag yaa ma borom wax na ci alquran ne fa anzartukum naaran talawba sama borom mu ngi leen di xuppee safara suy tàkk waaye nag laa yaslaha illa al ashqa safara soo ki torox rek moo fay dugg alladi kadaba wa tawalla ki weddi yàlla wan gannaaw jaamu yàlla waaye nag wa sayujannabuha al atqa mu ne safara soo danaa ko teetal ki ragal yàlla te mooy kiy jëfee ndigalam di bàyyi ay tereem kooku kan la mu tënk ko ci benn baat ne alladi yuti maalahu yatazakka mooy kiy jël alalam di ko joxe ci yoonu yàlla
kooku mooy ki nga xam ne ragal na boromam te wa maa li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al aala wala sawfa yarda te kooku it loolu muy joxe xaarul ci ku ne ko jërëjëf xaarul ci ku ko publicité xaarul ci ku ko tagg moom kenn dong lay déglu mooy yàlla ne jërëjëf yàlla mu ne kooku danaa ne ko jërëjëf wala sawfa yarda sama borom lu mu la dig dana ko def damay wax ne ñaari yarda yi ñëw ko am ki jël alalam di ko def ci yoonu yàlla te déglu ci yàlla képp nag mooy di ci sàkku yoolam ak yonent yàlla Muhammad yonent bi yàlla nee na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda sama borom dana la jox ba nga ne doyal na moo ko dig te dana am waaye tamit kii joxe alalam ci yoonu yàlla ci kaw ragal yàlla te di ko defee ni ko yàlla diglee sama borom wax na ci alquran ne kooku sama borom dana ko jox ba mu gërëm alladi yu'ti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujda illa ibtigaa wajhi rabbihi al a'la mu ne wala sawfa yarda sadaqa allahu al azim mbokk yi saraxa ngoog nañ ci góorgóorlu wax naa leen ne sarax dana dox diggante jaam bi ak safara fii ci àdduna ak ci àllaaxira waaye it dana ko sababal mu dugg aljana facilement Seydina Abdullah ibnu Salaam radiyallahu anhu nee na moom fóore la woon ci yahud yi maanaam borom xam-xam bu màgg-màgg la woon ci kilifaay yahud yi la bokkoon kon borom xam-xam la avant l'islam waaye bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay ñëw Madinatul Munawwara dafa ñëw testé ko dafa ñëw seet si ko xool nan la toogee ñoom dañoo xam nit buñ xoolee nit xar-xaramam rek mën nañ laa wax kii fenkat la wala ku dëggul bi mu ñëwee fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog mu toog nee na première fois ma di ko gis ma xool xar-xaramam seetantal ko xam ne kii lu mu wax dëgg la du koy fen allahu akbar nee na nag première kaddu gu ma dégg Yonent bi wax ke rek ci jotaay boobu daf ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi afshu salaam dee leen siiwal jàmm mooy dee leen nuyuwante wa at'imu taam dee leen togg ay ñam di ko dimbalee néew di doole yi mooy dee leen leele ñam wa sallu bil layli wan naasu niyaam dee leen naafila guddi gi te fekk boobu nit ñaa ngi nelaw incha allah danaa ci fàttali aljuma biir ñëw solos naafila guddi waaye bu ngeen defee lii tadxulul jannata bi salaam da ngeen dugg aljana facilement lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane saxaabaam bii nee na lii laa njëkk a dégg mu jàngale ko muy Seydina Abdullah ibnu Salaam mbokk yi sarax dana topp nit ba ci bàmmeel mu défendre ko nit ki saa yuñ ko suulee ña ko suuloon wane gannaaw yonent bi mu ngi jàngale Seydina Abi Hurayrata radiyallahu anhu di nettali ne nit ki dana dégg yëngatu yi tànk yi ñi ko doon gungee di ko yóbbu ci kërub dëggam buñ ko wanee gannaaw nag ndem julli la julli yam daan julli ñooy ñëw exposé wu ci kanamam fi tolloog boppam woor yam daan woor ñëw nekkee ko côté droite men garde dañee ci moom azaka yam daan joxe ñëw nekkee ko wàllu càmmoñam jëf yu baax yam daan def ci des yonent bi mu ne sarax ca la bokk julli naafila ca la bokk jokki mbokk def teraanga rafetal jëmee ci jaami yàlla yi nee na yooyu mooy ñëw nekk ci diggante ñaari tànkam yi exposé foofu di xaar nag nee na bu loolu amee nag bu li ñëwee ko ci wàllu boppam kan la fay fekk julli ga na ko fii amoo fi yoon maa qibali madxal amoo foo mën a jaar ba dévier ma ba dem ci kii kon mbugal ma du yegsi nee na bu demee côté ndeyjooram fekk fa woor ga koor gi ne ko duma la may nga jàll bu demee côté càmmooñam fekk fa azaka ja mu ne ko doo jàll su ñëwee ci fi tolloog tànkam fekk fa jëf yu baax yi ci des mooy sadax yaag jokk mbokk yeeg yooyu mu ne ko amoo foo jaar bu ko defee mbugal maag tiitaange googu tertar googu day dëpp kon biir bàmmeel am na ñoo xam ne bàmmeel dong moo leen jaaxal te wax nañ dëgg nag ñi demoon kenn dellu seeku ne waa ji nee na bu amoon caméra wala film nga xam sax nu affaire procédure bi ni muy demee waaye dara moom daal ku dem na suur nañ xamoon lan la nekkee nu mel foofu tiit lu na rek lu na bu ko kenn waxutoon xel rek tiit na rek lu na bàmmeel waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jëf leen lu baax li bu ngeen jëfee lu baax li gis nga nii mu ko waxee ci hadis bi jëf yu baax yi jëf bu ne boo tëddee bàmmeel am na côté bu mu lay ñëwee di xaar lu war a ñëw ci musiba lu war a ñëw ci mbugal lu war a ñëw ci tiitaanga loolu moo koy défendre ba du yegg si ci yow kon nga mucc loolu mat naa góorgóorlu bu baax a baax mbokk yi saxaaba yi yonent bi xam giñ xam sarax lim mën a jural nit def lu baax lim mën a jural nit te di ko defee ci sa alal daan na tax ñu ci daan njëkkalante di ci góorgóorlu luñ man ma jox leen ci exemple benn xare ngi ni bu ñuy wax Tabuk xare bu métti la woon ndax daf ñoo fekkoon ci crise yonent bi war a xeex ak ñi nga xam ne dañoo bëri doole lool te bëri ay ngàndaay di saxaaba yi xamee ne mbir mi tar na Seydina Aboubacar dafa jaayante moom nekku fa sax di desal mboolem capitalam la jël jox yonent bi ne ko financé ko guerre bi mboolem capital benn dërëm Seydina Aboubacar bàyyiwu ko yonent bi ñëwante na ko nooy def ak waa kër gi mu ne ma bàyyi leen ak yàlla moom gëm-gëmam tolloon na foofu te terewut ba ni mu faatoo moom Seydina Aboubacar ci ñi gën a bëri alal lañ koy lim kon li yonent bi doon wax ne joxe sa alal ci yoon yàlla taxut a ñàkk ana kan moo fi ñemee loolu tey waaye Seydina Aboubacar moo tax saxaaba yi liñ ñu gënee mënuñ ko lim ba jeexal ko ba mu defee loolu Seydina Omar moom ñëw genn wàllu alalam moom la xolam attan mu xaaj capitalam ci digg bi yëkkati jox yonent bi ne ko dimbalee ko jullit ba mu demee Seydina Ousmane ñëw moom lim def kenn da koo mënta lim njëkk a indi ñaar téeméeri gëlëm ku war a xare ji faaw nga war a gëlëm goo demee ak seeni teg ak bagage yam war a ànd ak yëpp jël lu mat junney diinaar jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yemut ci bu demee rek ñëwaat sëqaat moom alal jaa bëri woon a bëri ba moom sax xamul nu mu toll waaye bu joxee ba sonn rek demaat jëliwaat di joxe mujj na
ñaar téeméeri gëlëm yam déparé woon dem na ba juróom-ñeenti téeméeri gëlëm yoo xam ne Seydina Ousmane ibn Affan joxe na ko ci guerre boobu joxe ci lu ma téeméeri fas lam ca saraxe ci alal moom kenn xamul du mu toll dimbalee ko jullit bi jëfam juróoy jooju wax nañ ne taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli na gee toog naan yàlla jéggalalu Ousmane yàlla defalalu Ousmane lii defalalu Ousmane lii ba dégg asalaatu xayru minan nawm waaw ba tey nag yonent boobu mu ngi fi yàlla nee na lépp lu ngeen jëf ci lu baax yàlla gis na ko yonent bi gis na ko ñu baax ñi it danañ ko gis wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu boo góorgóorloo ba jëf lu mel ni la Seydina Ousmane jëfoon ci jamono boobu mu ko jëfewoon ci sa jamono tey boo yëgee boo yëgul yonent bi gis na la nam defoon ak Seydina Ousmane tëliwul ko ba bisu tey ji dana la ko defal mbokk yi kon bu ñu tënkee te gàttal mooy nañ góorgóorlu li ñu yàlla jox lu mu néew néew ñu di ci góorgóorlu di fonk sarax danañu musal tey ak ëllëg te bañ a xaar ba am lu dul jeex koo xam ne tàmm nga ba ngay ami téeméer ngay joxe dërëm boo amee junni da ngay joxe téeméer boo amee million da ngay joxe junni boo amee milliard da ngay joxe million waaye boo ne damay xaar ba yor lu dul jeex sa bakkan bi mooy dox sa digganteeg joxe dañ koy tàmm ci ndaw bi ngay xos di góorgóorlu di ut ca ngay tàmm di joxe di saraxe aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin